salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nii di leen ziar leen balu xaq ñaan borom subhanahu wa taala boo leen jëgal xadiisu tey bi dafay wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yucjibu rabbuka min alshabaabi laysat lahu sabwa rawahu ahmad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ne yàlla bëgg na lool yucjibu ay yuxibu kathiran bëgg na lool ndaw loo xamante ni ndaw lu sori mooy yàlla la sabba mooy xamante ni dafa almiilu anil hawa dafa jàng yi nga xam ne mooy yoonu mooy yàlla te topp yoonu njub xadis bi ahmad moo ko solo bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jàngal importance bi nekk ci ndaw yëgoo ni mbooleem ñu baax ñi xam yépp lañu liggéey la ci ëpp ci seen ndaw lañ ko liggéeyee ñi fi tudd ci mag ñu baax ñi tudd ci saalixiin ñi tudd ci saxaaba yi ñoom ñëpp la ñuy am ci seen ndaw lañ ko amee kon ki bëgg a jege yàlla ci ndawam ci lay profito mën a liggéey lu bare ndax tam mag ñi doon wax ne ndaw perkal la boo xam ne perkal bu weex bu xasee ba am taas rek taas boobu du neex a dindi ko defee ci lay góorgóorlu ba perkal bi muy weex loolu lu muy am lu bari ci magam ci période boobu ci la koy amee kon ndaw lu am solo la ci wàllu taxawaay ci wàllu diine waaye taxawaayam ci wàllu réew tamit ndax bu ko yàlla dimbalee mu jàng mbooleem yi nga xam ne mooy xeetu mooy yàlla yi te topp yàlla kooku day doon responsable day mat koo xamante ni ak njiit la njiit ci wàllu diine lan la ñuy jiitee nit ci wàllu diine mooy ci wàllu foi xol bi day set ci wàllu yàlla di am ruux bu sell kooku des koy jiital moo tax compétence yooyu la ñuy soxla ci ki ñu war a jiital ci diine mooy mu am ruux bu sell am xol bu sell te jàng tey jubal bu amoon lu mu mën a am ci at lu mu ndaw kooku dees koy jiital daf ko mérité bu dee mag moo xamante ni daa doon mag loola te yooyu dajewul ci wal xol bu sell ak ruux bu sell kooku deesu ko jiital parce que matul njiit bu dee ci wàllu jamono la it ki mat a jiital ci jamono mooy koo xamante ni dafa am esprit bu normal am xel te yeewu te jub te jubal te topp as-siraatal mustaqim dees koy jiital boo fekkee koo xam ne da koo mag loola am expérience ba loola te amul ak njub ak jubal deesu ko jiital ndax bu boobaa dafay mën naan def ñu naan détournement ordre public lu mat a bàyyi xel la ndaw lu am solo la ñi sàmm si ndaw bu baax di ci góorgóorlu suñ digganteeg suñ borom xam ne li nit di am ci magam ci ndawam ci la koy liggéeyee bu ko xasee ba rëcc ci jamono jooju yàlla soxlaatul la nga xamante ni kàttan nekkatu fa loolu yàlla soxlawu ko nañu góorgóorlu bu baax yan yàlla boo nañu dimbali qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh